رضيت عن المولى تعالى لسي ربا فؤادي واخناني واكرم بي ربا أيس مني الله عند جولي إبليس إذ ناديته يا ولي أيس مني الله عند جولي إبليس إذ ناديته يا ولي نبى لغير الله قبل في الذي بآل بدر الوصول بدري كل زلي جره مكان علمني الرحمن في السفينة بأنني قديم ذي المدينة براني الله لدى مناكري من كل جانب إلى المناكر أذهب عني الله في كرم بسار قبل مبارزي وعني قلبسا داني الرحيم من داومي له بما أغناني التساوم يسر للمنى لدى البرولي من قال لي ما غاب عن كل ولي بدر الأسودا من زازع الواسع والحسودا يقول لي حيث أكون الله تفسير لا إله إلا الله ساق لغير الله فيما ينبى ما ساق قلبي وأهل الجنبى لله قد وصلت عندك الوى وسالني أما يجر بلوى كتابتي قبل لدى البهور كفتياتي هي للمدور علمني العليم عند ذاكرات بما يسار وكفاني لم يروني من الكفور المغرقات داعي لقمل أو دواء فاسقات يسر للجميل من المغرقات ما سألني عن جانب المشركات عباد من لي كان عند الواسعات غادا لكلكل الردى وصادعا مد لي الأنوار عند الظلمات وظالمين من كفاني الصدمات زاد دين الإله إلهي لي زهرة ذوي الملاهي لم يروني من ذوي الخمور سوى رقاب النمور طهرني الله لدى الكتاب من السخاوة ومن كل عذاب أكرمني عند ذوي الإسراك من قادني إليه بالإدراك ناديته يا نصير يا ولي كفيتني في سعيد ولي ناديته يا نصير يا ولي كفيتني في سعيد غادا لكلكل الردى وصادعا مد لي الأنوار عند الظلمات وظالمين من كفاني الصدمات زاد دين الإله إلهي لي زهرة ذوي الملاهي لم يروني من
ذوي الخمور زوارك باقي الأمور طهرني الله لدى الكتاب من السخاوة ومن كل عذاب أكرمني عند ذوي الإسراك من قادني إليه بالإدراك ناديته يا نصير يا ولي كفيتني بزين نجي ولي ناديته يا نصير يا ولي. salaamaaleykum waaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Xaadimal Mustafa sunu yaakaar tey ak ëllëg di la nuyu suñu Xaadim ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la masawu coono waaye coono bànneex la ndax sëriñ bi tax ngay jëf am na fay te ku koy jëfal ku ne rek xam nga ne sax fay moom daa leer nañ mu mel ne bërki dem ba léegi wala le 6 ba le 13 lépp ñu ngi ci Mayumba ji dem Mayumba tourné waat ñëw fii nii ci Lambaréné ñu ñëwee ci Lambaréné gis nga ni ko nit ñi arrivé Lambaréné ba teg xéwal yi nii war a xewlu waaye bu ñu xewloo ba noppi nag kilifa yi nga xam ne si ñooy kilifa yi waa dëkk bi di waa mairie bi danañ waxtaan ak waa mairie bi nga xam ne si mooy mairie Sénégal waaye danañ waxtaan ak waa Karawaan Mayumba ndax kenn ku ne xam na ne sëñ Xaadim mi nga xam ne si moo ànd ak sëñ Kosom sëñ Muntaxa kenn ku ne xam ne moom ñëwoon na fi ngir seexale mairie bu Mayumba ak mairie bu Touba. mu mel ne benn la du ñaar ndax kenn ku ne xam na ne sëriñ bi soriwutoon fii nii daa nekk ci wetu mairie bi la nekkoon kon buñ seexalee mairie Touba ak mairie Mayumba def nañ li ñu war a def mu mel ne jataay bii daal waxtaanu Mayumba la waaye waxtaanu gën a rattaxal diggante Gabon ak Sénégal waaye gën a rattaxal diggante fii di Lambaréné nga xam ne si kenn ku ne xam na ne sëriñ bi defoon na fi ñaari at doog a ñibbi Sénégal ñu rattaxal ko digganteem ak Sénégal Touba loolu mooy yillay daje bii nii tey ngeen gis mbooloo Mayumba mi ñëpp daje nañ ñu ngi ci biir salle bi bu ñu xewloo ba nag dañuy dugg ci salle bi daje autorité yi nga xam ci ñooy autorité dëkk bi waaye ñooy autorité waa Lambaréné gi waxtaan ak waa Mayumba waxtaan ak waa Karawaan mu mel ne chaque année ñu def ko bu ñu jugee Mayumba dañ fiy jaar ndax fii bokk na ci barab bi sëriñ bi jaaroon ndax kenn ku ne xam na ne sëriñ bi bi mu defee juróomi at Mayumba def fii ñaari at loolu moo waral ñu naan sëñ bi def na Gabon juróom-ñetti at yu manqué tuuti ndax kenn ku ne xam ne Libreville def na fa ab diggante jóge Libreville dem Mayumba jóge Mayumba ñëw Lambaréné bi mu ñëwee Lambaréné nag ci la wàcc pour war a ñibbi Sénégal kon bu ñuy def siyaare Mayumba dañ ciy boole siyaare bi nga xam ci moom la ñuy def fii ci Lambaréné mu mel nañ yëpp benn lañ waaye daal li ci ëpp solo lii la ji moom fexe ba waxtaan ak autorités yi dëkk bi ñu xam lan moo ñu yëkkati ñu xam kan mooy Serigne Touba waaye ñu xam lan mooy suñu bëgg-bëgg ak yan mission la ñuy dox ngir mën a wane liggéeyu Serigne bi waaye mën a wane Serigne bi mu mel ne te loolu rek mooy mbir mi ndax Serigne bi moom ku ko wane nga l'islam te ñun suñu yitte jëpp mooy fexe ba Gabonais yi ñi ci ëpp doon ay jullit donte ñëpp mënuñoo nekk jullit sax waaye ñun li ñu war a xante woo war cee góorgóorlu mooy fexe ba Serigne Touba mission bi mu doon dox te doon ko doxal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam bi fi yonent bi jugee ginnaawam kenn gisul ku mel ne Serigne Touba ki nga xam ci doxee ni Serigne Touba doxee ci l'islam kon li waral ñu indi woon ko fii mu metti lool ndax kenn ku ne xam ne Serigne Xaadim Serigne Touba atam mu njëkk kenn xamul fu mu nekk ci Mayumba am na at mu mat moo xam ne si kenn xamul fu mu nekk ci Mayumba ba at ma matee looloo waral sax ngay dégg ñu ne am na ñu waxoon ne Serigne bi jógee na fi looloo ko waraloon waaye booba Serigne bi jógee waaye lépp daa wéetoon rek ngir liggéeyal yàlla lépp daa wéetoon ngir liggéeyal l'islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp daa wéetoon ngir liggéeyal jullit yëpp rawatina murid yi rawatina taalibe yi Serigne Touba yi kon bu ñu ñëwee fii tey di dundal Karawaan Mayumba kon ñun am nañ lu rëy am nañ loo xam ne si daal ñu ngi ci woo adduna bépp di ci woo jullit yëpp bàyyiwuñ kenn ñun ñëpp ko bokk ndax Serigne Touba ñun ñëpp ko bokk du murid yi rek ñoo ko moom ndax irham jami'al wara ku ci mën a génn Serigne Xaadim kenn mënu ci génn yow nag ñu ngi lay sant bu baax nga koy ànd ak ñun at mu ne ci télé bii nga xam ne si ni mooy Touba Vision doo sonn doo tay fu Serigne Touba nekk yaa ngi bëgg nga faa dem mbooleem barab bi Serigne Touba nekk yaa ngay lijjanti ngir dem fa Côte d'Ivoire gii nii basam ji doo ko tardé benn yoon te yi ëpp solo mooy yooyu Mayumba ji ba mu commencé ba léegi doo ko tardé benn yoon da nga koy ànd ak ñun kon sant ngërëm ñeel na la waaye tax ngay def xam nga ko muy sa turandoo yàlla na nga ci dajeeg taw fee xam Touba Vision bi gën a yokk
gën a jëm ca kanam ba fi ñuy tudd télé yu mag yëpp mu raw leen ndax télé Sëñ Tuubaa la ñoo ngi jégalu ci kàddu yi li ci dëng nag nañ xam ne ci man rek waaye jub lañ bëgg mu def ko mataliyal anwaara minda zulumaat wa zaalimiina man kafaari sadamaat saadati ilaahi li zaaratin zawil malaahi lam yaruni minda zawil xumuuri siwaarika baaqin طهرني الله لدى الكتاب من السخاوة ومن كل عذاب أكرمني عند ذوي الإسراك من قادني إليه بالإدراك ناديته يا نصير يا ولي كفيتني في سين نجي ولي ناديته يا نصير يا ولي كفيتني لي سيد رليت عن المولى تعالى لسي ربا فؤادي واخناني واكرم بي ربا